dali na jàmm ñoo ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo yéenekaay gi di Rewmi Quotidien xëy di ñu xibaar naan ñu procureur de la République di Amady Diouf ni ki démb ginnaaw di bëccëg gi janoon ak taskatu xabaar yi doon wax ci mbiri Ousmane Kabiline Diatta mi nga xam ne dañoo njort ne terroriste la dañu daal di koy teg loxo procureur bi nee na manifestation bi nga xam ne coalition Yewwi Askan Wi doon nañu ko amal juróom-ñetti fan ci weeru juin ci la Ousmane Kabiline Diatta moomee bëggoon a bokk teg nañu ko loxo te nag procureur bi nee na ñi nga xam ne ay complice am lañu ñooñee tamit dinañu leen jéem a teg loxo nee na ñu mbir mi ma ngi ci loxol doyen des juges maanaam dañ see ubbi ab instruction Ousmane Sonko njiitul Pastef dafa jàpp ne procureur bi nga xam ne moo doon wax ni ki démb moom la doon gaaral moom la bëgg a tuumaal lu jëm ci wàllum rebelle waaye nag Ousmane Sonko ci l'Observateur ak ci Vox Populi ak Le Quotidien nee na dina porter plainte procureur bi Ousmane Sonko ne un homme doit être courageux procureur bi nag dafa war a courageux wax lu leer naññi ndax li nga xam ne moo am ci mbir mi procureur Amadou Diouf dafa war a wax ne Macky Sall ci boppam moo ko sant ngir mu tuumaal Ousmane Sonko lu jëm ci wàllum rebelle ba pare nag sàkku daal di koy teg loxo Ousmane Sonko ne maa leen di xaara ndax ñii li nga xamante ne moom la ñu bëgg lépp xam naa ko man la ñu bëgg a tuumaal lu jëm ci wàllum rebelle ñëw teg ma loxo waaye nag loolee du ñu leen ko may te ñoo ngi leen di xaara Ousmane Sonko njiitul Pastef nee na procureur Amadou Diouf mi ab acteur politique la bu bokk ci Benno Bokk Yaakaar moo yées Bassirou Gueye te du wax dëgg yéen kaay gi de la Tribune xëy sampab laaj nee na kii la vraie cible du procureur waa procureur bi moom kan mooy cible am ak kan la teg bët loolee ab laaj la Ousmane Sonko ci 24 heures nee na man mii maay cible procureur Khalifa Sall daal di koy dëggal yéen kaay gi di Vox Populi njiitu réew mi di président Macky Sall du institution boo xam ne mérite nañu respecté ko du samay kaddu yi Ousmane Sonko la yéen kaay gi di Rewmi Quotidien Walfadjri ak Le Quotidien ak L'Observateur ak L'As ak Libération nee na préfet bu Ndakaaru daat nay tere mobilisation bi nga xam ne coalition Yewwi Askan Wi namoon nañ ko amal niki suba ci àjjuma ji préfet bu Ndakaaru tere na leen ko ndax nag li nga xam ne fa la sukkandiku ba tere leen ko dafa njort lu jëm ci wàllum trouble à l'ordre public ak lu soxal wàllum violation article L61 du code électoral loolee la leen préfet bu Ndakaaru tegal ci table ci na leen lii moo tax ma tere mobilisation bi yéen kaay gi de Le Quotidien ñu koy fekk fa ki fi nekkoon maire bu Ndakaaru ay jamono Khalifa Ababacar Sall nee na nag danañu manifester par force danañu amal nag suñu mobilisation Ousmane Sonko nee na nag mbooleem ñi nga xamante ni askanu Sénégal la ñëpp ñoo ngi leen di woo ni ko suba si àjjuma ji ñu wàcc si mbedd mi ndax nag Macky Sall wàllum dictature bii nga xam ne moom la nekkee di jaay ci réew mi loolee ci boppam dafa war a jeex yéen kaay gi di Direct News nee na nag jàppante munta ñàkk diggante pouvoir bi ak coalition Yewwi Askan Wi loolee moom c'est inévitable munut a ñàkk jàmmarloo munta ñàkk diggante pouvoir bi ak Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko ne bu ko jaree wàññiwul dara yéen kaay gi di Enquête nee na élection député yi nag est-ce que waruñ koo dàq Alioune Tine nee na jamono ci li nga xam ne moo xew ci réewum Sénégal dafa weesu ay élection législative concertation la ñu war a def ngir nag jéem a trouver li nga xam ne maanaam mooy solution ndax lii raam sañ ak ba la jëm te bu fa amee kër du baax yéen kaay gi di 24 heures jigéen ñi nga xam ne ñoo bokk coalition Yewwi Askan Wi ñoom ay dëmbooj niki démb ñoom tim jaroon nañu ak taskatu xabaar yi ñoom tim nee nañu danañu wàcc ci mbedd mi jàmmarloo ak Macky Sall ndax nag Macky Sall ci boppam li mu nekkee ci réew mi moo dul dëgg moo dul yoon yéen kaay gi ñu koy fekk fa Ousmane Sonko nee na li ma bëgg a xamal Macky Sall mooy mbir mi ci mbedd mi la maa ngi woo ñëpp ñu wàcc ci mbedd mi yéen kaay gi de la sa Macky Sall nee na nag code électoral bi dañu ko war a respecté yéen kaay gi di Source nee na coalition Yewwi Askan Wi jamono ji këfu ñu réewuñu ñoom nag ñoo ngi woote ab résistance ndax ñoom nee nañu constitution bi moo leen ko may yéen kaay gi di Vox Populi Ousmane Sonko nee na stratégie pexe yi nga xam ne moom la Macky Sall teg mooy nag jéem a dugal réew mi ci kaw Macky Sall bëgg a dugal Sénégal ci kaw ngir nag am ñetteelu mandat te nag bu mu leen bett bu fi Macky Sall créé ab attentat bu mu leen bett de bu fi Macky Sall créé attentat kaddu Ousmane Sonko la nee na nag Macky Sall bu fi créé attentat daal di fi instauré ab régime militaire teg loxo leader Yewwi Askan Wi bu mu leen bett waaye nag ñoo ngi koy xaar ndax lépp loo xamante ni Macky Sall moo ngi koy def lu ci bare xam nañu ko te yëg nañ ko te Macky Sall bi mu demee France ñam fa dalala di ay sénégalais ak ñoo xamante ni sax duñu sénégalais ka la ñuy waaj lépp xam nañu ko yéene kaay gii de Les Échos Khalifa Ababacar Sall nee na jamono ji pare nañ ngir bàyyi sunu bakkan ci mbedd mi pare nañ ngir dee yéene kaay gi di Rewmi Quotidien bàyyi mbirum politique mi wax ci Tabaski gi nga xam ne nag mooy wàcc xar nar naa cher lool li nga xam ne nag moo tax xar nar a cher aliment de bétail bi xont bi jamono ji maanaam moo cher ba jéggi dayoo banlieue bu Ndakaaru ñi nga xam ne nag ñoo fa nekk di jaay xar ma gën a yomb ci banlieue bu Ndakaaru 150 000 lay jara yéene kaay gi di Sud Quotidien nee na bu passé xar yi waa banlieue bu Ndakaaru jamono ci nelawutuñu ba yandora ngir nag taw yu njëkk yi nga xamante ni taw na ko ñu Ndakaaru moo tax askan wi nga xam ne nag ñoo dëkk ci banlieue bu Ndakaaru tiit nañ ba maara day taale inondation yi la ñuy tiita yéene kaay gi di Libération xëy di ñu xibaar naan ñu Serigne Assane Mbacké Xelkom mi nga xamante ni moom la ñuy joxari baaraamu tuuma lu jëm ci wàllum ngóor jigéen tey jii la ñu koy atte
yéene kaay gi nag nee na li nga xam ne moom la ñu gàll ci am ndootama mooy acte contre nature wàllum góor jigéen ak wàllum corruption de mineur ak wàllum détournement de mineur yéene kaay gi dee sat xëy di ñu xibaar naan ñu Sadio Mané ca Bayern jamono ji mën nañu wax ne lépp pare na trouvé nañu nag ab accord ab déggoo boo xam ne contrat ñetti at lay toona Sadio Mané danañu ko fay at mu jot lu toll ci 20 millions d'euros maanaam 13 milliards ci sunu koppar